صادق المريد باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف صفات صادق المريد باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف حمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله كن فيكون في المراد حمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله كن فيكون في المراد حمدا لمن يفعل كل ما الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki téléspectateurs yu Al Mouridiyyah ak ñi koy déglu ci rajo bi ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan moxlidu raay wal xarit bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo waa ko Sëriñ Tuubaa yëpp ñu am jàmm del siwaat nañ fii ci al buqaatul mubaaraka ci Touba kër Sëriñ Bassirou Touré war a ñëwaat ak yéen ci émission bi ñuy wax al xasiidatul usbuu'iyya muy xasida ay bis gi te tey nag mu nekk lu spécial ndax xam ngeen ne sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér fan yi yëpp ak weer yëpp mi ngi soññee ci taxawaayu Matlabul Fawzayni ak ni ñu ko war a taxawoo loolu nag moo tax ñuy ndokkeel sëriñ Bassirou Touré ci yitteem yëpp nga xam ne def na ko ci xasida yi ndax saxaaba yi noonu rek lañ doon doxe kenn ku nekk da ngaa jëloon ak matt féetewoo ko kenn ca jàkka ja kenn ca tool ya kenn ca xare ba kenn kër sallallahu alayhi wa sallam di ko lijjanti kenn ca alxuraan ja moom nag ginnaaw yàlla dogal na ñëpp xam nañ ko ci xasida yi ñu ngi ko ciy ndokkeel tey ñaan suñu woon bàyyi ko xelam kon bala ñoo tàmbali ñu bàyyi ko mu nuyoo. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi borom mbindeef yi tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñooñam ak i saxaabaam mbooleem seen ginnaaw loolu maa ngi ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dotti ko ci kaw jaamub yàlla bi tey liggéeyaa ko na yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi ñu seetaan yëpp à travers Mouridiyyah TV ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ziar bu baax a baax tey gisal ci nuyoo bi saaxibul xalifa saaxibul waxti te mooy alxalifatu al cheikh Mahamadul Muntaxa ñu di ko ziar di ñaan yàlla yàggal ko fi te naal yi musum yëpp suñ borom àggale ko ba may ko musum yeneen. jërëjëf sëriñ Bassirou kon tey ñi ngi war a waxtaan xasida ak Matlabul Fawzayni laaj bi ñuy jëkk laaj sëriñ Bassirou boo ñu doon présenté xasida ak Matlabul Fawzayni noo ñu koy présenté. jërëjëf xasida ak Matlabul Fawzayni dafa bokk ci xasida yi sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu sëñ bi nag xasida yi da koo xaajal boppam xasida yi ay xaaj la ay xeet lañ xasida yi seen baxar yi tamit dana wutee am na xasida yi sëñ bi bind njëkk mu dem ci géej gi am na xasida yooyu sëñ bi ci géej gi leen binde am na xasida yooyu sëñ bi ci ginnaaw géej gi la leen bind waaye am na xasida yooyu sëñ bi da leen a bind wayaat leen waaye ci étape tabyiidu maa nusikha minal xidam mu wayaat leen kon xasida Matlabul Fawzayni bii sëriñ bi da koo way ca Tuubaa gu njëkk ga waaw ci la ko way
waaye teewul nag ci ak mujjam ci yéen Jolof wayaat na ko am na geneen xasida goo xam tamit nuru naag moom lool mooy xasida ngi tàmbalee gi ñu tuddee ibtidaa u sukri moo tàmbalee ci bismi ilaahiya ibtidaa u sukri israadali idaaya ahlal makri moom itam nuroo naag Matlabul Fawzayni lool kon daal li wér mooy sëñ bi way na ko ci Tuubaa gu njëkk ga waaye bi ñu yor nii di ko jàng bi ñu agsiwaatee ci Yéen Jolof sëñ bi liggéeyaat na ko muy Matlabul Fawzayni kon xasiida yu njëkk géej gi la waaye en même temps xasiida yi ginnaaw géej gi la waaye xasiida gi sëriñ bi mi ngi ko way ci Bahru Rajas waaw ci Bahru Rajas la ko sëñ bi way kon xasiida gi mu ngi noonu précisément ci lu wér ci lu amul benn werante teñ man koo sukkandikoo ci waxi sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad wax na ne xasiida gi sëñ bi mi ngi ko way ci atum wasasin mooy at mi mu sancee dëkk bi demee ci discours boobu muy firee woon doon firee lenn ci baytu kii bi wax na ci loolu kon wasas mooy bi gàddaay bi amee junni at ak ñetti téeméer ak juróom benn ci la sëñ bi way xasiida gi te gis nga baatu wasas googu sëñ bi da koo côté ci biir xasiida gi baatu wasas waaw gis nga boo demee ci shakartuhu li annahu xat saaxani li watanin bihi nafa ma àqani boo jëlee siin sut wow saaxani ak waawuk li watanin ak siinuk shakartuhu foofu la ko njëkk a côté waaye am na foofu nag da ko indi moom ba mu leer naññi boo jëlee bay duy wasilati li maliki rafi muhammadin xayril wara shafi yonent bi mooy sama wasila ci sama borom muhammad mi nga xam ne mooy gëm gi mi def mooy ashafi ku ñu rammaloo ko tey nangu ram ak ramoom boo jëlee waawuk wasilati ak siinuk wasilati ak siinuk ashafi moo lay jox wasasin loolu dafa bari ci xasiida gi boo jëlee tamit fa qultu daa sukrin wa daa tawassuli bil Mustafa Shafii ayni rusuli maa ngi wax man ngaa wax ne je signe et je persiste maa ngi wax di boromuk cant di boromuk tawassul ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu rambaloo ki boo jëlee waawuk wa daa tawassuli ak siinuk wa daa tawassuli ak Shafii bil Mustafa Shafii moo lay jox wasasin loolu sëriñ bi indi na ko lu bari bari ci biir xasida gi wal taxina sara nasaara wal yahud wa sarra iblisa wa kulla si juhud wal jinni wa dajaari wa sudaani fi sharqi wal maxrib wal bidaani gis nga boo jëlee baatu wa sudaani waaw wa sudaani ak siinuk wa sudaani ak siinuk sarx moo la jox wasas kon am nañ dalil bu wér jógee si ablaat ne wasas la ko sëñ bi def waaye teewul sëñ bi côté ci yi kon loola mën na caa sukkandikoo yu bari bari la nag wa zakki nafsiya wa zidni ilman yàkk si fa fi daari ne an ni ama waaw wa sakki siinuk nafsiya siinuk yàkk sifu moo lay jox wasasin wajxal yamini ka saxaabin fi saxaa maymunatin fi siratin wa fi raqaa waaw wajxal siinuk ka saxaabin siinuk fi siddatin moo lay jox wasas loolu bari na ci wa najjini min charri saakinil balad wa charri kulli waadin nag ma musal ci ayu képp ku dëkk ci dëkk bi ak képp kuñ jur wala nga juree ndax yooyu fi nekk nag ma musal saw ay boo jëlee waaw wa najjini siinuk saakin siinuk wa charri moo lay jox wasasin xam nga sëñ bi dafa technique da ko doon def ci ay bayit waaye léegi nag da ko indi nag far wax nag côté ko ci xab bu njëkk bi ci sadrul bayt
wa kulli xaasidin wa kulli shaani wa kulli jabarin wa kulli jaani boo jëlee waaw wa kulli ak siinuk xaasidin ak siinuk wa kulli shaani muy waxasin wa awlini saxaaratan lastu ara saxaawatan min baxdiha aw darara nag ma jox bonheur texe koo xam ni du ma gis ak texee di ci ginnaawam wala lor boo jëlee waaw wa awlini siinuk saxaaratan siinuk saxaawatan mu jox la wasasin 1306 ci gàddaay bi wal istixaamata an al xibaad wal kasti wal xiyaana wa saan waaw wal istixaama siinuk istixaama siinuk kastu ba tey moo la joxaat wasasin waliyahab fiihi duhaun yasmahu mahal xanaati bi nafsin tasbahu nag ma may ci dëkk bii ñaan gu ñu nangu ànd ak doylu ci bakkan boo xam ne day regg boo jëlee waaw waliyahab ak siinuk yusmahu ak siinuk tasbahu mu jox la wasasin wa maskani ijaal maskan al xufraani wa rusdi wal xirafaani wa ridwaani boo jëlee waaw wa maskani siinuk maskan al xufraani ak siinuk wa rusd ba tey moo la jox wasasin wa maskan al irsaadi wa taalimi wa maskan al taswib wa tafhim ba tey mu defaat ko ci xabbu bayt mu njëkk bi wa maskan al irsaadi waaw bu maskana siinuk maskana siinuk irsaad ba tey mu jox la wasas nga xam ne ci lu mat fukki barab ak ñeent sëñ bi côté na ci baatub wasas ginnaaw nag bañ sukkandikoo ci waxi doomi sëñ Tuubaa wane ne wasaf la sëñ bi defar xasida gi waaw kon waaw xasida gi mi ngi noonu kon wax naa la ci xasida yi njëkk a géej gi la waaye ci xasida yi tabyiidu maa nusixa minal xidam sëñ bi ba mu jógee ci géej gi suñu borom da koo jox ndigal mu fol lem bindoon njëkk géej gi ba ko suñu borom joxee ndigal loolu ba noppi suñu borom joxaat ko ndigal mu woyaat ko mu indi tabyiidu maa nusixa minal xidam lañ folli woon ci liggéey bi mu defaraat ko madul fausi ne bii ñuy yore moom la waaye nag ca way gu njëkk nag bii ñuy mi sañci Tuubaa la sëñ bi def ko ci Bahru Rajas te xam nga Bahru Rajas sëñ bi am na fa mu wax ne ilaya wajaxal ujuura wal jasaa man imu nii fi maa kasaba jasaa yàlla jox na ma al ujuur jox na ma al jasaa yàlla mi nga xam ne moo ma ilham ci li ma bind ci muy ci Bahru Rajas kon li mu bind ci Bahru Rajas suñu borom moo ko ilham ba tey ci présenté xasida gi da nga ci gis sax lu soo maalaaya xam am ci te lu soo maalaaya xam li ci ëpp sëñ bi ginnaaw bi mu jógee ci géej gi bari na ci bindam li mu ay bitam ay bayitam kun fayakoon la fayakoon 236 waaw nga xam ne tey boo doon xaaj xasida gi yaa ngi mi ngi yem ci xurmatu rusuli wal anbiya wal ulama ma al awliya su muy ñaane ci barke rusul yi ak anbiya yi ak borom xam-xam yi ak wali yi waaye ba tey sëñ bi ñu ngi ko way ci weeru rajab waaw la ko way ndax am na version bu jóge ci sëriñ Saalih radiyallahu taala anhu mu wax ne am na ñu jàpp ne sëñ bi benn fanub rajab la sañ ci Tuubaa te bi muy sañ ci Tuubaa la defal xasida gi am na beneen firnde lu tax sëñ bi bàyyi weer yëpp tudd ci weer rajab def ci tawasul loolu mën nañ caa njorte ne kon ci weer woowu la yallaahu yaa wahaabu yaa ahla rafiq bi yes lu konoon yow ma anfaxa tariix yow yàlla yow mi mayaakoon bi yow mi donateur bi yow mi nga xam ne yaay ahla rafiq nag ma sóob daal ci bisu tey bii nag ma sóob te yoon wa ëpp njariñ waaye lii nag maa ngi la ko ñaan bi xormatil musaffail muqarrab maa ngi la koy ñaan ci barkeb ku ñu rammaloo ko tey ki la jege waaye maa ngi la koy ñaan wal aali wa sahbi maa ngi la koy ñaan ci barkeb ñooñu yonent bi ak ay saxaabaam waaye wa sax rajab maa ngi koy ñaan ci barkeb sax rajab def ci tawasul waaye gis nga noonu mu côté woon wasasin bi noonu it la côté waatee rajab bi ci biir xasiida gi waliya sux xayra alaalin tayibin wa xayra jiraani bi xaqi tayibi yàlla nag ma jox nag ma màngal gën gi xalaal tayib wërsëg bi gën a teey te gën a law nag ma ko màngal
waaye nag ma jox xayri ji daan gën gi dëkkandoo bi xaqi tey bi boo jëlee rauk xayra wala ya sox xayra jël jiimu wa xayra jiraani am nga raja jël bi xaqi tey bi am nga rajab waqi asaaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zaynaba ci kay xamee dimension Sëñ Tuubaa sama lor man na nga ko fegal ku ma sori ak ku ma jege bu ma lor ku ma jege bu ma lor ku ma sori waaye wa musliman wa kaafira bu ma lor ab julit bu ma lor ab yëfër lii maa la ko ñaan bi Zaynaba ci Zaynab bi nga xam ne mooy doomu yonante bi kon saa nafin bi laa dara mooy Sëñ Tuubaa waaw bu mu lor ku jege sama lor na nga ko fegal ku jege ak ku sori julit ab yëfër bayit yi bu ko àdduna bi déggoon tey jëfandikoo ko guerre dootu fi am violence dootu am ci àdduna bi kenn ku ne fexe defar sa bopp ba doolor ku la jege doolor ku la sori ki nga bokkal diine doo ko lor ki nga bokkul diine doo ko lor lii bu yaatu woon ci àdduna bi am jàmm kon boo jëlee rauk aqraba ak jiimu ajnaba ak ba bi zaynaba mu jox la rajab mu dellu waxaat fal tuxni bi ka wa habli yàlla arab bi man ala jumlata ujmin wa arab nang ma doyloo ci yow te may ma li may sàkku ci barke ki nga xam ne kawe na mboolem kuy ajam ak ay ko rab kuy arab soo jëlee raawuk waliya raawuk ak arab ak jiimu jumlata ak baawuk wa arab mu jox la rajab waaye sax mu tënk ko sax nag feneen ci foo xam ne moom itam da koo pote waaye gis nga boo jëlee bayit wi wajxalu rabbi minanan mu ajjala jaalibatan li minanin mu ajjala boo jëlee rauk rabbi ak jiimuk mu xajjala ak bauk jaaliba mu jox la rajab waliyakun rabban waliyan nasira wali jamii al muslimina ya basir raau rabban jiimuk jamiha bauk basir mu jox la rajab aya latifu ya karimu ya jalil amil jamiina bi lutfika al jamil rauk karimu jiimuk jalilu bauk bi lutfika mu joxaat la rajab wa xaliyani min rasaili wa kun mujammiliya bil fadaili rauk radail jiimuk mujammaliya bauk bil fadail mu jox la rajab wa bi uslukan rabbi tariq al awliya an nujaba il muxlisina al asfiya boo jëlee ba aw rabbi jiimu nujaba ba aw nujaba mu jox la rajab waaye nag sax mu far nag tënkaat ko xoli ko ci benn xab waaw yaa rabbana yaa sal ata yaa aji bi ay yow suñ borom yow borom may wuyul sama ñaan nangul sama ñaan ra ak rabbana jiimu ko ajib ba aw ajib mu jox la rajab warham wa barik sumaa fi kullihim wa najjihim waltuf bihim waxfir lahum yàlla nga yërëm yàlla nga barkeel yàlla nga may ñëpp jàmm yàlla nga musal ñëpp yàlla nga ñeewantal ñëpp yàlla nga jéggal ñëpp soo jëlee ba wa barik ak jiimu wa najjihim ak ba bihim waltuf bihim mu jox la rajab wajhal mamaati raxatan lii min sab min jawan wa min xaraabin wa nasab raagu raxatan jiimu jawan bauk nasab mu jox la moom itam rajab bay bi sa mujj mooy wa daara ixlaasin wa siqin wa wara xam nga fee yaa rabbana yaasal xataa yaa ajib bi fii nag xabu mujj wi ci la indi nag rajab wa daara ixlaasin wa siqin wara wa daara sunnatin wa man jan min bida rauk daara jiimu man jan bauk min bida mu jox la rajab sëñ bi nag du bàyyi weer yëpp tudd weer rajab tawasul ci moom mënees naa jàpp na waaw rawate nag ñu jot ay xibaar yoo xam ne am nañu wax ne rajab la sañ ci dëkk bi waaw ci muharram la gis leer gi waaye ci rajab nag la sañ waaye sëñ bi yemul foofu kon sëñ bi wax naa la ci présenté xasida yi ban at la ko sëñ bi def muy wasas ban weer la ko sëñ bi def muy rajab
ban bis la ko sëñ bi def bis waaw boo ñëwee ci wahab lana taysira wal falaaxa fii kiltayi daarayni wa najaaxa bi jaahi dal yawmi wa jaahi man wulit fiihi fa rumna mislahu walam najid nag ñu may ak jàppandal ak noflaay ak réussite ci ñaari kër yëpp ci barke ki judd ci bis bii ci barke bis bii waaw ak barke ki judd ci bis bi nga xam ne de wër nañ ko mel ne moom waaye gisuñu ko fa rumna mislahu walam najid gën koo leen muhammadin afdalu xalqillaahi bila tarodudin wala sibaaxi kooku mooy muhammad bi nga xam ne moo gën ci mbindeef yëpp ci amul lënt ci la amul benn déng-déng fu mu tuddee yonent bi nag dina julli ci moom xalehi salli abada xayra salaatin bihaa nuraafiqul xiyaara wa siqaar yàlla nga julli ci moom ba faw waaye julli ci moom julli gi gën julli koo xam ne ci barke bi julli googu la ñuy àndeek nag ñu baax ñi ak siqaar yi léegi nag nañ ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub altine la gën a àddina kon bi jaaxi zal yow mi wa jaaxi man wulit te nga xam ne bisub altine la yonent moo noonu daaka yow mun wulitu fii da doon woor bisub altine ñu ne ko waaw bisub altine loo ciy woore mu ne daaka yow mun wulitu fii bis boobu mooy bis nga xam ne ci laa gën a àddina te loolu yonent bi da doon tontu ki ko laajoon li tax muy woor bisub altine waaye mooy ne sëñ bi de fam jaaroon ci wasasen gi at mi mu ko bind côté ko jaar ko ci rajab bi côté ko bisub altine bi tamit côté na ko ci biir xasida gi wala yahab sahaadata daarayni bi xaqi Usmaan aqil nuurayni nanga ma may texee ñaari kër yi ci barkeem Usmaan mi nga xam ne mooy borom ñaari leer yi gis nga boo jëlee alifu ak daarayni alif gu njëkk gi ak laam gi ak alif gu ci topp am nga al i nga jël bi xaqi Usmaan am nga al is nga jël nuurayni nun gu njëkk ga am nga al isna nga jël yaa uk nuurayni am nga al isnayn nga jël nuurayni am nga al isnayni Tuubaa tamit la ko waaye loolu moom waaw ñëpp d'accord nañ ci am na kees gu ñuy wax Matlabul Fawzayni ci biir kër sëñ Saaliw foofa la ko waaye loolu sëñ Saaliw sax nett na ko ñëpp dégg ba gaynde ga di dàq nga rek war a njaa àll ba rek ba mu ñëw ba làqatu ci ginnaaw sëñ Tuubaa te gaynde ga freiné wax nañu sax gaynde ga bi mu freiné alir bi mu doon ñëwee foofu xaw naa def lu mel ne kàmm ndax alir bi mu doon ñëwee moo tax sëñ Tuubaa nit fekk a ko ñeme lu yàlla bind da ngaa ragal sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa mas naa am benn commandant bu nekk njaareem ñëw ci sëñ bi di ko xool ànd ak aw xajam téye xaj bi ni xaj bi ñëw ba xaw a jege sëñ bi di xiiru di yëngatu sëñ bi ne ko bàyyi ko mu ne ko sëñ bi xaj bi dafa xaw a daan sëñ bi ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko xaj bi ñëw bu jub sëñ bi toog na nemm toog waaw na nemm tëdd na nemm jàpp ñàmbalam sëñ Tuubaa ne ko lépp lu yàlla bind nit rek moo ma ci ñeme te la ko waral mooy nuroo gi ma nuroog ñoom bind moo tax sëñ Tuubaa suñ borom da ko préparé suñ borom da ko préparé xam naa ña ko doon boole gaynde ga ca Ndar dañoo jàngul histoire am buñ jàngoon histoire buñ ko boole gaynde ndax li xewoon fii nii waaw am na lu ko jiitu te am na sëñ Tuubaa am na fu mu ko waxee fa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu asadu fi ajaamiha tajibi feneen mu ne in talqahu asadu fi ajaamiha talini fee dana day wedem fii mu ne day nooy nepp mel ne xarum yar kon foofu ca kees googu di kees googu Matlabul Fawzayni fa lañu ko defee foofu nag am na mbir mu ci ne kees googu Matlabul Fawzayni Sëriñ Saaliw radiyallahu taala anhu daana def ne saa yu maralee jamono ji saa yu maralee su woowee Sëriñ Sidi mu si Abdul Ahad bu bayee kees ga mu taw ba ren jii moo ci mujj waaw foofu sëñ bindee Matlabul Fawzayni kon Tuubaa la ko sëñ bi waaye kon indil naa la at mi indil naa la weer wi indil naa la bis bi indil naa la fi ñu ko defee waaye fi ñu ko defee tamit côté na ko tamit ci biir xasida gi muy Tuubaa yaa fardu anta sol xataayal maajidu wa anta xasbiya fala uxaasidu yow sun borom yaay càppaaculi
yow suñu borom yaay borom may yi yaay ku tedd ki yow suñu borom doy nga ma man du ma iñaande soo jëlee baatu taaw dul xataaya ak waaw wa anta am nga tuu ak ba ak xasbiya ak yaa xasbiya am nga tuubaa waaw wa bi uslukan rabbi tariqal awliya an nujaba il muxlisina al awliya yàlla nga sóob yow sama borom tariq yi nga xam ne mooy tariq wali yi an nujaba al muxlisina boo jëlee taawuk tariq ak waawuk awliya ak baawuk nujaba ak yaawuk muxlisin am nga tuubaa yaa rabbana yaasal xataaya ajibi tawassuli bil Mustafa al muntaxabi yow sama borom yow borom may wuyul sama tawasul gii ci barke bi yonent bi nga xam ne moom nga tànn boo jëlee taw ataaya ak waa uk tawassuli ak ba aw bil Mustafa ak ya bil Mustafa am ko Tuubaa kon fii la sëñ bi defaree xasida gi muy Tuubaa al maxruusa defaree ko ci weer rajab ci bisu altine ci atum wasasin xasida gi bokk ci xasida yi nga xamee ne sëriñ bi da ko bind njëkk muy dem ci géej gi waaye ginnaaw bi mu jógee ci géej gi état boobu tab yi maanaam si xam ne xidam mu woyaat ko nga xam ne ko mën ngaa wax ne sëñ bi laal na ko laalaat ko ndax des na dama bëgguma wax lu ma leerul waaye des na xasida bi ma yoroon léegi tam mel ne ibtidaa sukkuri gii tam nuroog lool Fawzeyni te xasida gi dañuy xam ne ginnaaw Fawzeyni bii la bu njëkk ba ndax mi nga naan fii moom li mu ciy def mooy tudd yàlla sant yàlla ak def taxaddusu bi nixmati kon xasida gi da ciy sant yàlla waaye da ciy def ak taxaddusu bi nixmati mel ne li mu doon ñaan fii suñu borom daf ko may na ko ba mu koy sant fii gisoo fii mi ngi tàmbale askuruhu wa huwa alkarimu sul minan ginnaaw ñaari bay di alasti xaali bil furóodi wa sunan askuruhu li ma ilayhi saaxani wa kaana lii wa saaxa lii ma raaxani wa xaadani ilayhi bi taxalli min bahri ma azaba bi taxalli wa jarana yowma ilal xulumi suma ilal amali bil mahlumi boo demee ba ci biir daanaka bay di yu bari bari yu ñëw ci kii bi ñëw na ci xoolal bay du yi yallaahu yaa xafiisu yaa sal amri yaa faiqal xalqi mahan bil xaari nafsi wa diini suma ahli wal walad laka wadihatun fa sunha yaa samad wa haka sa dunyaaya maha uxraaya fa fihima ani itil balaaya wasrif fi xasaaba naari xan jumlati man bi yataxallaqo bi sirin wa alal waaw ma nga naan feneen wa taxini sara nasaara wali hóot wa sara iblisa wa kulli si juhóot kon gis nga noonu waxab na tey si wal falaaxa fii kiltee daari wa najaaxa gis nga kon bii ginnaaw la waaye bii nag moom da koo defaat nag ginnaaw ba mu folle yii ba noppi xam nga suñu borom da ko jox ndigal mu folli ko wayaat waaye toogaat tuut suñu borom jox ko nag la mu folli woon mu def ko tabiit moo tax mu indi tabiidu maa nusixa minal xidam kon xasidi gi mi ngi noonu baxru rajas la waaye am na fu ma fàttee présenté xasidi yi sëñ bi xasidi yi da leen di bind am na yoo xam ne nii duñu am tarjumaan yu njëkk duñu am tarjumaan yu mujj am na yoo xam ne dañuy am tarjumaan yu njëkk waaye duñu am tarjumaan ju mujj am na yoo xam ne dañuy am tarjumaan duñu am tarjumaan yu njëkk waaye am tarjumaan ju mujj am yoo xam ne dañuy am tarjumaan yu njëkk am tarjumaan yu mujj nag moom daa bokk ci xas yi nga xam ne dañu am tarjumaan yu njëkk am tarjumaan yu mujj kon foofu danaa yem ci présenté xas yi. ndax mën nañoo ñëw ci tarjumaan bi tuuti. waaw xam nga tarjumaan ji soo ko xoolee rek fi mu toll tarjumaan ji njëkk ak mujj. waaw boo ko comprendre xasida gi parce que li muy ñaan yëpp ci biir lu ci ëpp am na ay ayaat yoo xam ne loolu lay symboliser. waaw xasida ko doy waar la am na yoo xam ne des koy junj rek sëriñ bi avant muy woy Matlabul Fawzayni daanaka dafa amoon jafe-jafe ci ak njabootam toog waaye bi mu sañcee Touba defar xasida gi ci la ak njabootam toog Cheikh Mahamadou Moustapha Cheikh Mahamadou Fadil ñoom daanaka ñoo xaw a maas rek Touba gi ña ko jiitu sëñ Mahamadou Kabir ak ñooñu waaw te loolu sëñ bi ñaan na ko ci biir tarjumaan yi
tudd ko ci biir xasida gi waaye ñaan na ko ci biir tarjumaan ji kon nee na xasida gi li ko tax a jóg mooy ñaan ak cant ci nga xam ne mooy waral doolent ak ndimbal la in sakartum la asidanakum soo ñaanee am ndimbal waaye mi ngi ko wax nag ci dëkkam bii di Touba xarasaxallah nag si yëpp daal firi na ko ne woon na yàlla aar na ko ba noppi kon fii lu maadi la du ñaan waaw ndax xarasaxa allahu léeg-léeg mën naa firi ñaan mën naa firi ngay xibaar lu weesu min kulli makruhin wa maqrufin moo tax bi mu defee ixtikaaf yi jàkkee Daaru Xudoos ji nga xam ne ixtikaaf boobu ci jàkk yi Daaru Xudoos ji mën naa régler benn situation. waaw am na lu mën a régler loo xam ne werante la mooy date de naissance su sëñ bi. waaw. parce que am na ñu wax ne ama charan am ñu wax ne ama bi charhin 1270 am na ñu ne 1272 war a tolloog 54 wala 55 jëm 56 buñ sukkandikoo ci net lépp sëñ Abdou Lahad boobu dafa wax ne bi yonent bi feeñoo Sëriñ Tuubaa ci jàkka yi jumaay Daaru Xudoos ji fa mu doon defee ixtikaaf ko ne xam ne weeru koor lay doon yonent bi feeñu ko lu mu ko wax sa ñeent fukki at manqué na ñetti weer xuddu samaan duñ ko fal ko amu ko ñeent fukki at waaye yow taxañal nañu ñetti weer yi fal la tey xuddu samaan anticipation waaw léegi bu sëñ bi gënee àddina xaama charan te ixtikaaf bi mi ngi nekk xaama bay sa sin 1312 ci gàddaay gi loolu la borom idwaaw na dim kon bu dee xaama charan kon ca bay sa sin yoon sëñ Tuba am na 42 ans 1272 ba 1312 42 ans la bu dee tamit dafa gane àddina ci weeru ci nisu saxbaan bu fekkee ci la gane àddina kon boobu am na ñeent fukki at yu teg weer ak ay fan waaw bu dee nag ci atum bay sa sin atum bi sarxin ba ci atum bay sa sin loolu 40 ans la bu fekkee daa gane àddina ca muharram boo génnee weeru koor yi digg tabaski ñetti weer yooyu ca muharram ja moo tax am nañu jàpp ne sëñ bi nisu saxbaan la gane àddina waaye am nañu jàpp ne sëñ bi tamit muharram la gane àddina ba di ko màggalal waaye nag waxi si Abdou Lahad ji ku ko bëgg a maanaam ku ko dàqaale lépp ndax yonent bi moo ne ko sa ñeent fukki at manqué na ñetti weer kon buñ bëggee dàq dat boobu ci génnee nañ dàqaale wax ji yëpp wala ñu gëm lépp wala ñu bàyyi lépp kon mi ngi ko wax ci Tuubaa gii xarasaha allahu taala min kulli bakruh li gën a yéeme ci xasida gi mooy sëñ bi mu koy defar xoolal technique yi ma ci wax léegi ak yi ma ci wax nii bi ko sëñ bi defar boobu ñaata at la am bu dee ci ñu jàpp ne xaama wasasin la gane àddina wasasin déen ñu jàpp ne xaama sharaxa la gane àddina 1270 ba wasasin 36 ans lay doon bu dee ñu jàpp xaama bi sharhin ba ci wasasin 34 ans lay doon nga mën a def lu tigi nii lu bëri nii lu gànjaroo nii lu neexee nii mu ne kon Touba yàlla aar na ko ba noppi ci lépp lu ñu sib ak lépp lu ñu ragal ci barkeb ki nga xam ne aji wax ji mooy ci defar xasida gi li tax mu gàddaay ñëw Touba mooy li ihyaay sunnati yi ngir dundal sunnati yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax sëñ bi sañ Touba gàddaay si Touba ngir ñëw dundal si sunnas yonent bi moo tax képp ku gàddaayee fa nga ne ñëw Touba la la war mooy dimbali sëñ Touba ca dundal sunnas yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu rek moo ko fi tax a ñëw moo tax bu ñu déggoon sëñ Touba dëgg bitigu mbedd yii ak commerce bi ni mu fi bare noonu la fi daara yi di bare donte bari nañ nag ba mat ñetti junni waaye kon foo romb gis daara mu tàmbalee ko ci a'uuzu billahi min sarri indi a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq moo tax li sëñ Touba di wax ne li sëñ Muntaxa radiyallahu taala anhu juum ma sax ndax sëñ Muntaxa yi sëñ Touba ne tafala xisnul xafiin mooy sëñ bi da caa def lu bare bari ci ay kaaraange a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq addis bi wér ñëw na yonte bi ne ku xëy wax ko dara du la lor ba ngoon jot bu ngoon jotee nga gontu wax ko dara du la lor ba kër ngay xëy suba foo wàccee ci tabax boo xam ne wala nga wàcce fenn muy àll nga wax ko dara du la lor xadis yu wér la
bismillahi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa as-samii'ul 'aliim moom itam loolu lañ ci wax xadis bu wér la yonent bi wax ne ku ko xëy wax ko suba dara doo lor ba ngoon nga wax ko ba suba dara doo lor buñ la joxee ñam mu am poisson sax boo waxee bismillahi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa as-samii'ul 'aliim lekk ko du la wàññi dara soo ini rabbi anzilni munzalan mubaarakan wa anta xayrul munziliin ay bi boo ko déggee nga xam ne kon dafay sanc waaw allahumma ya awaxidu ya ahmadu ya ahadu a'uudu bika min sharri saakinil balad min waalidin ma walad da ngay xam ne musluwaay la xaqatul asada wal aswada wal ayata wal xaqraba wa saariqa wa taariqa gis nga yi ñu war a musloo yëpp rek muslu ko gayndeeg jaan ak jiit ak sàcc ak kii fëgg guddeeg kii fas ak borom bët bu aay ak njabar ak jinne ak nit ñëpp bi alfi laa hawla wala quwwata illa billahi azim indi fa sa yakfikum laahu wa huwa as-samii'ul 'aliim xam nga ci kaaraange lay dox wallaahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fii lawhin mahfuuz ci kaaraange lay dox indi suuratul Qadr rek ñetti yoon te saa yu ak salaamun hiya hattaa matla'il fajri baamu ko juróom-ñaari yoon ci kaaraange lay dox fi mu toll nii nii rek kuy dugg ci oto wax ko da nga wàcceeg jàmm innaa anzalnaahu ñetti yoon saa yu ak salaamun hiya hattaa matla'il fajri juróom-ñaari yoon di nga wàcceeg jàmm waaw doo def daan surtout xorité moom itam gis nga noonu la ko indi soo ko defee tamit moom itam noonu kaaraange la léegi nag waxoon ni dafa gàddaay ñëw ci dëkk bi kon dina indi aaya indi gàddaay wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraqaman kasiran wa saxatan dëkk bi Touba la tudd kon dina indi aaya bu tudd Touba allazina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum wa husnu maabin li ko tax a ñëw fii mooy jaamu yàlla yaa ibaadi amanu inna ardi waasi'atun fa iyyaaya fa'buduun yéen sama jaam yi nga xam ne gëm ngeen ma sama suuf dafa yaatu kon na ngeen ma jaam man képp rek dong ndax dafa def taqdim ma xaq taqiru fa iyyaaya fa'buduun kon gis nga ne rabbi adxilnii mudxala salaam da ngay xam ne ba tey sanc la wa axrijnii muxraja sidqin waaw waj'al min ladunka sultaanan nasiiran léegi nag nga gis nag la sunu maam Ibrahima ñaanoon ba ñuy sanc Màkka nag mu taamul nag di ñaan yooyu rabbi ij'al haazal balada aaminan wajnubnii wa baniya an na'budal asnaam rabbi innahunna adlalna kasiiran mina naasi faman tabi'anii fa innahu minnii wa man asaanii fa innaka gafuurun rahiim rabbana inni askantu min durriyyatii biwaadin ghayri zii zar'in 'inda baytikal muharram rabbana liyuqiimu salaata faj'al af'idatan mina naasi tahwii ilayhim warzuqhum mina samaraati la'allahum yashkuruun daanaka ay yi mooy xasida gi danaa ci ñëw waaw yàlla maa ngi dëkkal sama njaboot baatu zuriya dana fii nii doom la fi ma ne fii nii moom baatu zuriya dana firi sët dana firi doom fii nii doom la fi ndax bi yonent yàlla Ibrahima di wax lii amagul sët booba Ismaayla mooy soo ko juddu di ko ne ko law nekk fa ak yaayam mu ne kon maa ngi dëkkal sama doom ji ci xur woo xam ni mbay amu fi xam nga man Màkka na mel ay montagne la du favorable ngir bay yàlla ngir nag ñu mën a taxawal julli na nga def ay xolu nit ñi ñu di ko sopp na nga leen wërsëgale ci meññin yëpp ndax ñoom ñu sant moo tax Màkka duñ fa bay waaye meññin boo soxla boo deen am fa Touba gi tamit lépp lu ñëwee Sénégal fii la gën a yombee fii la ëppee buñ la waxoon ñaata oto ñooy jógee feneen di indi njàmmi fii wala di indi lujum doo xam ne mu toll ndax ñaan gii sëñ bi indi ci biir xasida su ma juumul dégg naa ci sëriñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir ci waxtaanam doon waxtaan mu ne mos nay jàng tarjumaan ji sëñ bi ne ko sëñ Abdou Khadir ne ko mel ne la am màkk yëpp dana am fii ndax la sëñ yonte Ibrahima ba muy sañ ci màkk la mu fa ñaan lépp sëñ bi ñaan na ko ci dëkk bi am na ku ma xam ne koo xam ne nii mas naa dem màkk ba ñëw indil sëñ bi ay barkeelu sëñ Saliou xamal ko ne ko la nekk màkk yëpp rek ci ay xéwal ñu ngi koy séntu fii nii ndax la fa am yëpp ci xéwal ñaana ko fa indi te Sëriñ Tuubaa ñaan na ko ba suñu borom may ko màkk nag bañ fa ñaanee am nañu ay siècle ay junniy at ñu soog a gis ñaan gi ndax ñoom biñ développé am xéwal gi daanaka ci année 70 la Sëriñ Tuubaa nag moom bi mu sanc fii ak léegi téeméer at ak nangam la te ñu ngi tàmbalee gis ñaan nga kon rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'linu wa ma yaxfa ala llahi min shay'in fil ardi wala fis samaa'i mu indi aaya boobu alhamdulillahi wahaba li alal kibari ismaila wa ishaqa inna rabbi lamin du'aa
rabbi ij'alni muqima salaati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a yàlla da nga def may taxawal julli ak samay sët yàlla na nga nangu sama ñaan rabbi ixfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul hisaab soog na yaa allahu yaa rabbi innaka qulta wa qawluka alxaq wa wa'duka sidq ud'uuni astajib lakum wa qulta aydan waskuruni wala takfuruni loolu danaa ci ñëw yow yàlla yaa wax te li nga wax mooy li wér te li nga dégg mooy li wér yow yàlla yaa ne ñaan leen ma fa may leen yaa ne sant leen ma dolli leen lii mooy tarjumaan ju njëkk ji tarjumaan ji ci def nag ji mujj ja lii mooy ju njëkk ja rabbi innaka qulta wa qawluka alxaq wa wa'duka sidq fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani yow suñu borom yaa wax te li nga wax mooy li wér te li nga dégg mooy li wér yaa ne man yàlla damaa jege di nangu ñaanu ku may ñaan fu ma ñaane ñu kon faqad daxawtuka ñaan naa la fa ajib daxwati kon nangul sama ñaan kama waxatta ni nga ko diggee ndax fa innaka naka yow kat laa toog sa ñaxaada doo fausse rendez-vous doo wuti ab dikk kon lépp lu ma la ñaan ci xasida gii nanga ma ko may fa atini kulla ma sa'altuka fi hadihi al xasida sëñ Abdou Lahad ba mu firee bay di ba noppee nee man borom nee na li mu ko waxee ni noonu la ko yàlla defaree wa aidni min kulli ma sta'aztu bika minhu fiha bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam lépp lu mu muslu ci biir xasida gii nanga ma ca musal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar yàlla nga jox ci àddina gi xasana jox ñu ci àllaaxira xasana fegal ñu bëggalam sawara rabbana innana amanna faghfirna zunubana wa qina azaban naar ay yëpp soo bañ toon guddal nga koy fekkaat ci biir xasida yi mu di ko fa ñaan rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim léegi nag li ma doon juñu sànq ci njabootam nga xam ne daawuñu toog indi nag ay yoo xam ne pour loolu la rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a lii ñaanu yonent yàlla Zakariya la woon waaw rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina mooy itam ñaanal la woon rabbi habli min ladunka waliyyan yarsuni ma ngi ci boppam kaafin xayn saada soog na rabbana hab lana min azwaajina wa durriyaatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqiina imaama rabbana ighfir li wa li waalidayya wa liman daxala bayti mu'minan min ummati léegi nag loolu mooy li concerné ñaan gi xam nga xasida ñaan la léegi nag mu indi aay yoo xam tamit day junj cant gi moo tax mu ne rabbi awsi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimina ba loolu jeexee nag mu indi nag loo xam ne moom danaa ko leeral ndax dafa bari ci mbindum Sëñ Tuubaa mu indi nag yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana muy juróomi yaa rabbana yi am na ñu koy firee julli juróomi ñu nañu koy firee waaye sëñ bi yaa rabbana yi lam ci jublu mooy juróomi rabbana yi ne ci alxuraan rabbana ma xalaqta haada baatilan subhaanaka faqina azaban nari rabbana gu njëkk gi mooy yow sama borom bindoo lii ci neen tudd naa sa sell da nga ma fegal mbugalum sa wara rabbana ñaari gi rabbana innaka man tudxil naara faqad axzaytahu wa maa lahu min ansaar yow suñu borom koo dugal sa wara gàcce nga ko te ñuy tooñ amuñu dimbal ñetteel ba rabbana inna samina munaadi yunaadi lil imaani an aaminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abraar ñun daal dañoo dégg kuy woote di woote ci gëm yàlla naan gëm leen suñu borom ñu gëm suñu borom kon yàlla jégal ñu suñu bàkkaar te faral ñu suñu ñaawteef te nag nag ñu faat ànd ak way la beri nga xam ne rabbana gu ci ne max naa yii dugg na ci rabbana wa aatina nag maa waxaatana alaa rusulika wala tuxzina yawmal qiyaamati innaka laa tuxliful mii'aad moo tax mu indi aay yooyu ngir di junj rabbana yooyu juróomi rabbana yooyu moo tax ci njëlbéenu xidma indi na ko ci moom juróomi rabbana muxtasiban fi ibaadatihi wa fi xidmatihi rabbana maa xalaqta haazaa baatilan ba ni mu jeexee ay yu doy waar ngi nag juróomi aay yi léegi nag mu tëjee ko nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ko neex yow yàlla nga julli suñu sang Muhammad ak ñoom ak sahabaam julli goo xam ne dañuy tàqale ko iblis ba faw ak lu méngoog iblis julli goo xam ne dañuy taqoog rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak lépp lu taqoog yoon lu méngoog yonent bi waaye ci julli goo xam nag la ñuy amee nag alxusnul xaatima
mooy mujj gu rafet te mujj gu rafet nag mooy faatuwaale ak gëm yàlla kon lii mooy tarjumaan yi. jërëjëf sëriñ Bassirou yaakaar naa ne su ma juumul liñ soxla woon lépp am nañ ko benn laaj bi may laajaat ci 4 ba 5 minutes mooy jëmmi Touba nu mu ñëwee ci xasida. waaw jëmmi Touba moom ñëw na ci xasida gi lu bari la ci njëkk rek mooy tudd na ko fa ay tur yu bari tudd na ko fa watan sakartuhu li annahu qad saaxani li watani tuddee na ko ad daar waaw wa najjini rabbi wa ahli daari loolu kon Touba la wal tasrifan jumlata maa yasrifu an yeddi wa an daari sarixan wal tudxil al musliha fi yeddi wa fi daari yaa daafi al aswa wal aktaari bil Mustafa itfa kulla soo in an daari kon moom bari na ci daar tamit ñun dañ koy firee kër waaye ci luxatul arabiyya daar dina ñëw di firi albalat doo di ñaan daarul furs waxuñu seen kër yi dëkk ba la ñuy wax daarul ruum léegi ñu ne daarul islam dëkk ba la ñuy wax waaye waxuñu kër yi daarul kufri wal muraadu arduhum kon fii daar gi ci turu waaw daaru def na ko tudd di ko doyal ci albinaa nga xam ne ci la njaboot gi dëkk fa xasafnaa bihi wa bi deerihil arda foofa kër la waaye dana ñëw tamit daar di ñëw di yanu maxanaab ab quartier wala fa nit dëkk daja fa wala yasaalu si kafaroo tusibuhum bima sanoo xaariatan aw taxullu xariban min daarihim ay taxullu xariban min ardihim kon daaru gi fii waaw turu Touba la dañ tudd sax baatub daaru sax doyal ko jublu si àddina daaru dunya da ngay dégg ñu ko wax daarul axira waaw kon ñun ñooy firi fii daaru kër rek waaw mais nag baatub ab daar day ñëw maxanaa albalad fa asbahu fii daarihim jaasibina boo demee ca faxraasina dana fii baladihim kon foofu doy naa yem waaye tudde ko albalad wa kassiran yaa man ala xan sawjatin wa an balad xud nii wa xud jamii ahli al balad wa kassiran xayraat haadal balad kon ma ngay delluwaat ca ñaanu yonent yàlla Ibrahima ga ma waxoon léegi ci lam waxoon rabbi ij'al haadal balada amina wajnubnii wa banii an na'budal aslaama kon gis nga tuddee na ko noonu kon tuddee na ko tur yu bare bare foofu doy naa yem ci wàll googu waaye nag bu loolu weesoo waaw tuddee na ko tamit maskan maskan yi salim na fu jaari ñëw na ci xiddata maratin waaw nafsi wa diini suma ahli wa maskani laka wa dihatul abad waccaxal xarimana xariman amina fa tudd na ko alxarim kon yooyu yëpp ci foofu la ñëw waaye nag ci biir xasida gi am na ci lu mat 43 bayit yoo xam ne lépp ci Touba la jëm 43 bayit waaw nga xam ne kon day mel ne xasida gi boo ko xaajoon ñeenti xaaj mën ngaa wax ne benn xaaj ba la wala boo ko xaajoon juróomi xaaj benn xaaj ba la sakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa ma aqali Touba la wa najjini rabbi wa ahli daari foofu Touba la wacci ilahi maskani Touba misla ismiha bi jaxee xëri man xabat foofu Touba la sànq ba wax ne Touba la ko defoon gis nga moom itam tudd na ko fii lu bokk rek feeb ma ko de wa maskani ijhal maskana mubaraka wa saydini salikan wa nasika addafa ko anta caluhu daara tuqaa maa ngi la ñaan nga def ko kër ku ragal yàlla kër ku xam-xam kër ku diine ak kër ku yëkkatiku kon mat na 43 bayit yoo xam ne lépp ci foofu la jëm wal tax mi daari yaxin fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhuri 43 bayit yoo xam ne foofa la ko def léegi nag mu amaat beneen sew-sew fi mu toll nii dafa am lu ci sëñ bi wax wajhal binaiya binaa aafiya yajuruni ila xuyuri saafiya wajhal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wajhal binaiya binaa al ihtida wa takfini anni kayda kulli ihtida xam nga foofu dégg nga sëñ bi dafa tudd binaa waaye da nga dégg feneen fu muy tuddaat binaa mooy fi mu wax binaaw li man banaaw bina ahrafi wala jami man axanum ba ni bay yooyu àggee
ñaari binaa yooyu fi mu toll bokkuñu ñaari tabax yooyu sëñ bi di wax ñaari tabax la yoo xam ne bokkuñu benn bi tabaxu maanaa la bu ñuy teg bët man koo làmb daj ko bi ci des beneen tabax la boo xam ne tabaxu maanaa la nga xam ne bokkut ak bële kon loola tamit lu jara bàyyi xel la bu dee bee moom wax fa li man banaaw binaa rafi babu jumaay Tuubaa la na nga jéggal ñu tabax boobu ak ñi leen ko digal ak mboolem ñi leen ci dimbali kon loolu waaw bi fadli kax talaa gis nga bi fadli kax talaa sax mbir la bi fadli kax talaa bi fadlika mooy Fàllu Mbàkke waaw bi fadlika mooy Fàllu Mbàkke boo jëlee baa bu fadlika ak kaafa fadlika mooy Mbàkke li ci mooy Fàllu bay doom tàmbalee bil Mustafa la wax ja fa mu tàmbalee bil Mustafa la muy kon ñu ëpp lu ñu jëf ci jumaa ji muy sëñ Modou Mustafa ak Cheikh Mahamadou Fadil kee moo tàmbali kii moo àggali xasida gu doy waar la xasida gu yéeme la xasida gu neex la waaye am na ci sax lu gën a yéeme bi fàttali ka talaa jumaa ji kañ lañ ko inauguré ci atum olof yi 1383 ci gàddaay gi ma ne ci gàddaay gi loolu danaa ci ñëw na nga ma ko fàttali damay bañ a fàttali bu dee binaa yi gii muy wax fii booba dafa am xeetu jihaad bu Sëñ Tuubaa def bu ñuy wax al jihaadul binaa yi moom lay junj fii xam nga ñeenti xeetu jihaad moo am Sëñ Tuubaa pratiqué na ñett yëpp benn ba la pratiqué am na ñuy wax jihaadul nafs wal hawa loolu moom jërul ñu ko leeral sëñ bi ñëpp xam nañ ñu ko sëñ bi defee am na ñuy wax jihaadu dahawi wa jaahitum bihi jihaadan kabira waaye am na ñuy wax nag al jihaadul binaa yi al jihaadul binaa yi mooy nga tabax ay nit nga defar ay nit nga defar sa réew jëmmi Tuubaa ci al jihaadul binaa yi la bokk tey ñu ngi dem ba naan Tuubaa mooy deuxième capitale ñaata kër a fi ne ñu Sëñ Tuubaa yar ñaata kër ñaata dëkk lañ defar ci réew mi loolu mooy al jihaadu binaa yi nga nangoo gàddu coonay saw askan ngir ñoom ñu jaruñu moo loolu Sëñ Tuubaa dem ci géej gi wéetoo coono bi ak naqar bi moom képp bi añ bi ñëwee mu nangu ko bokk ak société am loolu mooy al jihaadu binaa yi moom lay juñu fii waccal binaa iya binaa ya xaafiya waaw kon naa jihaad bii ci jàmm kenn bañ cee loro moo tax mu tàmbali binaa ay xaafiya yi jurul ni nag ilaa xuyurin saafiya mooy xéewal yi waccal binaa yi binaa ilmin nit boo ko bëggee tabax nit boo ko bëggee defar ci xam-xam ak jëfe xam-xam ànd ak sunna ak lawet ci nga koy defaree moo tax mooy waccal binaa yi binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa ilmin nit nag bu amee xam-xam di jëfe xam-xam ne ci sunam lawet nag la koy muccal nag mooy jub mu ne waccal binaa yi binaa al ihtidaa nit nag bu amee yii ba noppi nag bu amee yëpp ba noppi nag am xam-xam di jëfe xam-xam ne ci sunna lawet ne ci jub nag la ko defee xam mooy lan war tag fi nii kayda kuli fi daa képp ko yor saw ay di jalgati na nga ma fegal waayal kon al jihaadul binaayi gii da sëñ bi wax al jihaadul xitaal yi rek da sëñ bi pratiqué wul waaw kon moom ci xam-xam la doon jihaate kon ñaari binaayi yi moo tax sëñ bi sax booliwu leen waaw bokkuñu fa ne waaw bokkuñu fa ne waaw mooy war ne kon du ñaar yoo xam ne benn lañ waaw boonuñu waaw kay waaw ak wala man jëf man amuruhum waaw ak wala man amuruhum ak waaw kon ñu ngi noonu léegi nag xam naa fi may daanele waaw foofu bayit woowu fa laay jeexalee mooy wax daal sànq ne rabbana inni askantu min duriyati bi waadin xayra zi sarin hinda baytikal muharrami rabbana li yuqimu salaata faj'al af'idatan mina naasi tahwi ilayhim warzuqhum min samaraati la'allahum yashkuruun Ibrahima alayhi salaam lam ñaan màkk yëpp ci xéwal gi yëpp ngir ñu mën a taxawal julli la li yuqimu salaata
fajal af'idatan idim warzuqhum mina samaraati rabbi ij'alni muqiima salaati wa min durriyati lii nag sëriñ bi dafa ñaan ci biir xasida gi sëriñ bi li muy ñaan ci xasida gi yëpp ak li muy musul ci xasida gi yëpp mooy dëkk bi am xéewal am jàmm mu ñaan fi mbooloo moo xam nag ñooy dëkk bi wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu salawaatal xamsa dahaban ya xakim bu ne woon wal tusbit mu doy waaye mu indi nuuru tawkiid fii gi day dolli ci wa kasrul xayraat xaasal barad day delluwaat ci albarad jamaatan mu def ko nakira waaw tuqimu mu def ko fexlu bu daal di ad dallatu ala dawaami wal istimraar nga xam ne waxtu wu ne jamono ñu ne saa su ne nañuy taxawal julli juróomi moo tax bi ko bi amee ñaan ga nangu na fépp tëj moom des fii bu noonu asalawaat mu doy waaye bu indiwaat alxamsa ndax bu noonu asalawaat ñu xam ne julli juróomi la wax waaye bu indiwaat alxamsa nga xam ne naxta la ci asalawaat yii yëpp bu ko doyoon waaye mu ne def ban ngir feddali diirub jamono waaw ñu ne mu ne yaa xakim ji nag mooy mbir mi yaa xakim jooju moo ma gën a yéem ci xasiir gi ndax xam nga ne yaa xakim googu valeur numéro gam mooy 78 yaa xakim valeur numéro gam xakimu 78 waaw xaaji 8 la kaaf gi 20 la am nga 28 yaa gi 10 am nga 38 kaaf gi miim gi 40 la am nga 78 waaw bayit bi nag mooy 78 bayit bi mooy nekk 78 bayit waaw bi dapt comme neex nga konte waaye am na lu gën a yéeme loolu de sëñ Touba mbooloo mi muy ñaan Touba bëgg ñu dëkk Touba di fa taxawal julli juróom sëñ bi daa defar ak xasida goo xam ne jamono jamay sañ ci Touba la ko defar muy xoqa juróom-ñaar fukki bayit la ak juróom-ñett ñi dëkk Touba jikkoy xoq lañ war a yore xakimu la ci bayit bayit mooy 78 bayit waaw xoqa tamit xakimu la ci bayit salawaatul xamsa la ci ñaan waaw xoqa 78 bayit la waaw ki dëkk Touba war a yor jikkoy xoqa waaw war a yor jikkoy xoqa moo tax mu indi baatub xakim yow yàlla mi aji xereñ lu jamono xat-xat lu jamono naqare na nga xereñee ba sama dëkk bi moom na te mbooloo muy taxawal julli nekk waaye am na lu gën a yéeme loolu nag xolaay daanele dama ne bi sëñ Tuubaa di sañ ci dëkk bii defar xasiida gii ñaan ci mbooloo muy taxawal julli juróom wax naa la wasasin la sañ ci dëkk bi ci atum 1383 la sëñ Fàllu àggale jumaa ji inauguré ko soo xoolee diggante boobu 78 ans la tolloo xakimu maanaam wasasin bi sëñ Tuubaa di sañ ci Matlabul Fawzayni di sañ ci Tuubaa defar Matlabul Fawzayni di ci ñaan mbooloo muy taxawal julli juróom yow yàlla mi aji xarañ ji muy xakimu muy 78e bayit jumaa ja maanaam bi sëñ Tuubaa ñaanee bay lii nii ak fi ñuy inauguré jumaa ji 78 ans la ci atu hijri yi tolloog xakimu gii ëppul yéesul lii nag maa ngi ciy sant sama mbokk sama xarit sëñ Saliou moom sëriñ Abdoul Ahad sëñ Saliou moom sëñ Sall moom sëñ Abdoul Ahad sama waxtaan la déggee ci li ma wax nii nit dafa war am li ñuy wax al amaanatul ilmiya te mooy honnêteté intellectuelle waaw parce que wax na ma ko ne moom ak seetloom la ma laaj ko ci ndigal ndax mën naa ko mun ma yow sa waxtaan laa ko déggee man dina am honnêteté intellectuelle wax na ma itam ci boobu laa ko déggee muy sëriñ Saalix moom sëñ Saalix moom sëñ Abdou Lahad yàlla na ko yàlla yàggal kon xasida bu neex la xasida bu yéeme la xasida bu doy waar la fi may daane la nag mooy kon wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu salawaatal xamsi dahaban yaa hakim buñ ko déggoon te Touba fa la jëme maanaam mooy tax li ñuy tere Touba gii du fi am mbooloo muy taxawal julli ba tuqimu la indi xam nga alxuraan baatu iqaamatu salaat lay wax am na alfarqu bayna adaau salaat wa iqaamatu salaat taxawal julli ca nam waree dëgg suñ ko defee lépp lu sëñ Tuubaa di muslu yàlla ci dëkkam bii ba maskani sëriñ mën a fay ak yëpp dana fi dàqu ndax inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar al munkar ñaar rek moo fi am caay-caay yu biir ak biti al munkar mooy li ngay def mu ne fàng nga ñëpp gis ko
loolu la ñuy tere ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar mooy li ngay def di ko def ci mbedd mi loolu julli day def sa diggante loolu waaye li ngay def nag te bi nga koy def sa biir kër nga ne ëpp njaalo dañ ko tuddee baatu faxsha wala bépp bàkkaar bu mën a doon rek nga di ko def te di ko nëbb te muy caay-caay moo xam wax la moo xam jëf la ci faxsha la dugg kon bu ñu réussiroon iqaamat salaat dëgg ñi dëkk Touba duñu leen tere dara julli mooy dox seen digganteeg yooyu kon da ngay gis ci xasida gi lu tax sëñ bi ñaan fi mbooloo muy taxawal julli mooy li sëñ bi bëgg ci Touba mbooloo muy taxawal julli na mu waree mooy tax loolu mën a am te loolu dana am ndax dégg naa ñu ne Cheikh Mahamoud Fall nee na danañ dem ba jëmmi jamono Touba gii kuñ fi wax ne mas na am néegu ñax nga ne mosu fi am ndax xéwal yaatu dégg naa ci Abdoulaye Jaxate mu ne Touba gii danañ dem ba xéwal yi bare ba nga xam ne nit dana yor asakaam di wut kum ko jox du gis kum ko jox ndax ñëpp ami xéwal xam nga kon buñ tollee jamono jooju buñ nee néegu ñax mas na fi am nit ñuy weddi ko sëñ Abdoulaye Jaxate nee na dañ dem ba jëmmi jamono Touba gii da nga gis ku yor ay nagam wala ay gàttam la wax gàttam ak juróom ku gis ku yor ak juróom am kum ko dénk jur ga di màgg ba jaaxal borom ñëw na ko sa jur gi nga ma dénkoon kat daa barkeel ba jaaxal ma amul fu ma ko def kaay jël sa jur moom itam amul fu mu def jur gi mu ne ko mosuma laa dénk jur nee na ñuy yéeg a ko wàcc yaa ma dénk jur gi dénk ma la jur gi Touba foofu la jëm sëñ Abdoulaye Jaxate nee na Touba gii 200 kilomètres carré lay doon moo tax Touba di soo ko tàmbali nee na wet gu ne dana fa dem juróom fukki kilomètres muy 200 kilomètres carré si am xam nu saa nag nee woon na danañ dem ba jëmmi jamono Touba gii ku ñu wax ne nit mos na mooy yàlla nga weddi ko loolu nag dina amee ci bis bu ñu taxawalee iqaamatu salaat ndax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari lu tax sëñ bi ñaanu fi ñuy woor ñaanu fi ñuy joxe asaka benn borom la fi ñu am muy ñuy taxawal julli ba noppi nag lépp luy tax loola mën a am ñaan na ko ci biir xasida gi lépp loo xam ne mën naa gàllankoor loola ko waaw mu ñaan mu jóg fi kon boo dégloo xasida gi rek loolu la jërëjëf kon mbokk yi ñu doon seetaan yaakaar naa ne képp koo xam ne am nga lu lëndëm ci Matlabul Fawzayni leer na tey te itam nag li gën a neex ci waxtaan mooy nga joxe addila yu leer nañ yoo xam ne ku ko dégg xam ne waaye danga maa soññaat ci loo xam ne moom wax dëgg yàlla touché na ma torop mooy li nga ne leekee moo ma ko wax te laajoon naa ko ndigal ci ndax mën naa koo jàll ndax loolu mooy xam-xam waaw loolu mooy xam-xam amaanatul ilmi dafa war amaanatul ilmi te dafa néew ci jamono ji lool waaw moo ma touché waaw dafa néew trop kon waxtu wi jeex na bu yàgg waaye lii la ma waxoon rek dafa dàq lem lu dàq lem kenn mënu koo dagg technicien yi nañ ma jéggal yàggaay bi waaye amul lenn luñ ci mënoon a dagg kon ñi ngi doon seetaan sëñ Bassirou Touré muy borom xam-xam bu mag def ay daara alxuraan di yëngu ci xam-xam di yëngu ci xasida ba ñëpp xam ko ci mu ñëwoon ñu ci ndigal li ndax ñun lii ndigal lañ ko jàppee moom ndigal la ko jàppee moo tax mu sonni ci nii kon sëñ bi moo digle ne luñ gën a mën a yaatal nit ñi xam xasida Matlabul Fawzayni nañ ko def kon émission bi jeex na tàkk ci looy tàggoo almouride waaw xanaa li ñuy tàggoo rek mooy ñaan yàlla yàggal fi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi joxe ndigal li te mottali ay naaram loolu te ñaan yàlla mu boole ñi ci ñuy jëfee ndigalam loolu jëfin wu gën a rafet jëfin wu gën a mat jëfin wu gën a jekk te ñaan waxtu wu ne saa su ne noy gu ne ak morom ji yàlla nañ gën a dolli ko ab cofeel ci Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf kon képp ku doon seetaan almouridiya ñoo ngi lay ñaanal jàmm ak tawfiq ak njaboot gu barkeel di leen dig daje ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. hamdan liman yafalu kulla ma